papa dee. jëkkëram yi mu am yépp ñu génn àdduna faru rab bi moo ko faagaagal. yow lan moo fi am lu fi amul woon yow mënoo fàtte yii da nga jéem a dund génn woon àddina ne yow yaa ngi nii dara manqué wul ci yow sañ sa def ba mu baax macha allah yow da nga jekk ku la gis bëgg la góor yi ba léegi dañ la soxla. ndey góor yaakaar naa jënd ci sama ndax bëggatuma dund coono yi ma jógee góor moom merci. man dama la bëgg rek jàppale la rek te yàlla tax. déggoo ma de man maa amul jotu bëggante talaguma ko mënaguma ko. te bu dul loolu sax sa doom ji toog soxla na bàyyi soxna la ku ko tette ci àddina te kii ma lay wax nag ak ni ma ko xamee xam naa ne mat na ko sëkk bàyyi. tax na nag moom ba ma ko xamee ba tey ma amaat envie dundaat ci àdduna amaat envie àdduna di ma saf ndànk-ndànk ba àdduna léegi presque plongé wu naa ci ndax Salimata mi tata Abi ma lay seedeel si sa kanam ak kanamu góor ñi ñëpp toog ni Sali mii fii ak ñaari weer bëgg naa ko takk mu nekk sama soxna. voilà. Ibou Sini góor la du Ndeye Marème moo ko tànnal ki mu bëgg Ibou Sini mooy xool ki mu bëgg dem ci moom du Ndeye Marème yaa ngi dégg baax li ma lay wax. waaye yow umpale woo dara yéen umpale wu leen nag Sali fa ay gaaf ku rey ñaari jëkkër ah xanaa kay ñetteel la bëgg. Sali mii nga xamante ne nii ku sëy ak moom dee ku ko xam dee ku ko jege feebar. tekki leen ma verre yi. sosal leen ba Ibou defal naa Ibou taxawal rek ma yóbbu hôpital. ay li moom gaaw na ni. te gis nga sama wax ji su ngeen ko weddee fexe ba Ibou takk ko billaahi du gudd fan. ay waaw koy takk di dee. Tamara yow tante gëm nga yàlla. gis nga tante Abi nee na ma Sali dafa am rab bu soxoro te genre rab yooyu duñu hésiter ci éliminer nit ki. bu fekkente ni li nit ñi di wax si man lépp dëgg la nag genre mel noonu day am de. Mais encore une fois, arrête de me raconter de ces histoires de Aïgaf, de Farorop. Ça n'existe pas. Moi, j'étais tout simplement malade. ndab yi dafa bëggul waxuma la góor sax mais jigéen mi nga xam ne xaritoo bi ngay xaritoog moom rek la gën a bañati bëggul lenn lu teg Sali loxo du nobel rek ku ànd ak Sali lay lekk day Marème moomu nag fekk mu ngi ànd ak moom mos am doom moom waxuma ko waaye faagaagal ko lay mujjee. oui Sali. non bàyyi ma. bàyyi ma. inaaru lan inaaru lan
fam tuuti rek lu ma bëgg a waxtaan ak yéen mooy mbirum Sali li ma leen di wax rek mooy Sali dangeen ko xamul ndax mii kër bu doy waar lépp lu ko jege rek dana la ñoddi ci boppam dugal la ci tooxi doona yow nag Leyti dangaa xamul sa diggante ak ndey seen ñàkk doom googu ci Sali la. man de lii ku ma ko waxoon ma weddi ko kii ndekete nii la mel ki ma gënoon a bëgg ci àddina bii Sali xañ na ma ko sëñ bi lii nga ma wax tey bu ma ko teeloon a xam bi lay tàggalikoo nag moom yàgg na ndax man Ndeye Marème damaa yàgg bëgg am ak moom doom ndekete yow jëmm ji moo ma ko xañ billaay kii fu mu nekk fu ne yàlla na ko sama àq topp. doomam ju ndaw jooju nga gis noonu moo gën a doy war ndey ji fopp mbuusum gone munu sol yàpp mag la bu ndey ji xamee fukk moom xam ne téeméer bi di ko wër ndax doy waar. Ibu nag xam naa ni sa mbëggeel bu fekkee sa digganteeg Sali daf ci des tuuti loo xam ne ni bàyyeeguloo ko soo yeboo nga fexe koo bàyyi dana la noot dugal la ci machine ba naru lay dana la moom su boobaa coono dana la dugg de loo mën a def ba sori ko nag moo gën baax na. loolu moom li nga wax sax moom dëgg la quoi reconnaître naa et j'avoue que ni mbëggeel mi ko bëgg ba tey mu ngi sama xol quoi man di ma tricher mais mbir moom am na foo xam bu fa àggee rek da nga ko fay yemale li nga wax aussi dëgg la sama digganteeg moom dinaa mettre fin suñu digganteeg moom dinaa reculer te même bu ñëwee sax pour ñëw si sama côté sax dinaa ko jéem a daw quoi pour wax la rek ni la kii daal c'est fini quoi banaa ko. daw ko loo ko mën a daw moo gën loo ko mën a daw daw. lenn rek mooy mën a tax samay rangoñ fer mooy ngeen bàyyi maag moom Sali moom dina ma abal ko fu ma ko fekk fu ne dinaa ko sonnal. Abi dama bëgg boo jógee nga ñëw kër ga ma seet téere ak gàllaaj yi ma la war a jox ba nga toog ngeen bamaak moom ndax Sali mii mënuma ko bàyyee nii dinaa xeex ak moom xeexu baatin xeex ak moom xeexu zahir bu dee cuuraay la bu dee xër la lu mu laaj rek danaa ko def ci moom Sali mu abal ñu fii définitivement ngeen dellu dundaat ci jàmm. ngeen di seen xol seet ku am ku du doo la ko way léegi bàyyil jooy. ma ne sëñ bi daal loolu loo ci man rek def ko kii daal moom dimbali ñu ci bu man waxuma dëkk bi waaye réew mi sax bu ko mënee génn na ko génn. ndax nii mu ma def wóor na ma ne dina ko def kaneen kii baaxul guddi baaxul bëccëg yal nañ yàlla musal ci ku ni jëmm ji. baax na yow kay lu sa xol seet rek. léegi nag ñàkk naa lépp mu ngi mel ni àdduna bi day bëgg a tukki ci man wéet naa. yow bu waxati loolu yow man dama laa jàpp bëgguma nga am dara lépp loo gis si àddina nag jaar nattu yàlla moo yor barke saa yu ko jël muy yow ñu man yi kaneen metti na waaye benn famille bi ma dese woon benn famille bi ma daan jàppale muy sama famille xarit sama seex Ndeye Marème tey jiiwal lañ ma ginnaaw. daa am lu neex a neex lu la Leyti war a wax. def nag lu gën a yées la ñeneen ñi daan def ndax kat ñeneen ñi ay gaaf rekk lañ ma daan ji waaye ñoom nee nañ man maa rey Ndeye Marème maanaam daal dëmb lañ ma ji tilimal nañ sama xeet ay tey ji su ma mënoon a gis sama xeet woowu ma dese ñu ñëw setal ma.
Sali bàyyi ma Sali bàyyi ma. Ndey lu tax nga wax sama tur balaa ngay dee lu tax lan moo tax. ay at yu bari mu ngi nii ñuy ànd bésu tey jii rekk nga ma mës a def lu ma metti ak yow tamit Leydi naka nga mën a gëmee waxu Serigne Gaye sama doom jooy ma dara xale nga pour comprendre. xaru dee sax moo ma gën waaye mënuma ko ndax sama doom man rekk la am ci àdduna te sax dama war a xeex pour sama doom ndax su ma deewee deram dootul set te du xam tamit fu muy setalee boppam. naqari na ma torop fekkuma fi man xam nga ne damay dem Mauritanie di ñëw Mauritanie laa jóge nii damaa jëndi woon machine damaa egsi teg sama saag rek fa sàmb ñëw sama kër ne ma xanaa yóbboo li xew Aïcha ma ne ko mbaa jàmm mu ne ma Ndeye Marème dee na li jóge ci man naqar bi ma am nii musuma kaa am ci àdduna dama sa loolu ñu la wax moo Ndeye Marème dem na sama doom ji ma bëggoon doom ju baaxoon ci man amoon ci man yërmande su ma ko doon yóbbu du dem. yaay commencé di nga sa jooy nee naa la nga bàyyi sa jooy jooy yi baaxul si yow bàyyi sa jooy yi Aïcha maa ngi lay baalu àq ndax lii yépp gisoon nga ko te ñun xëy na gisuñu ko ñëw nga fii expliqué ma wax ma gëmuma say wax jote ceeg yow ba génne la kër gi ma lay baalu àq di la jéggalu ndax xëy na boobu yépp damaa xamul dama réeroon rek nga baal ma àq bu baax a baax am na jéggalu Fatim man jencalu ma la dara ndax xam naa ne dangeen a xamul nit ku nekk soo xamoon li lay gaañ doo dem lii du dara dafa fekk ne nag dee moo tiis dafa metti te ñun ay jullit lañ boo soxlaa nag yàlla soxla foog nga ñàkk yàlla kenn mënul xëccoog moom waaye xam nga ne dee de kenn du ko yéene kenn Ndeye Marème deem gi ni ma mettee maag yàlla rekk a ko xam. waaye bu ko yàlla yóbbu woon du ma metti sama doom ji dañ koo boom te Sali ko boom xam nga ne Sali du yóbbu sama doom ji mukk di des ak man ci dëkk bi du ma sa am dinaa ko jugal te dina ma abal quartier bi ndax mënuma boole naqar gis ki ma ko teg ba pare bokk ak man quartier bi mënut a nekk. tante fu mu nekk nii loolu bàyyi ko ci sama loxo ndax yow fu mu nekk nii tal nga leneen lu dul defante naqar bi nekk ci yow rek doy na gis nga Sali bàyyi kook man bu soobee yàlla fii ma toog di wax ak yow ndem soob na suñu borom duma xaar sax bërsa su ma jógee fii gis nga garage ba muy jaayee ndékki fa laa koy fekk Sali dinaa ko génne gox bi yépp neexee yàlla. waa tante maa ngi jóg dem. yaa ngi dem sa génn gaale sa wàll yàlla nañ ko fay ko baal
ay dama leen ko waxoon ngeen weddi ma yéen de ñàkk ngeen seen Ndeye Marème ak seen problème la waaye man mii ñàkkaguma sama Ibou Seyni moom te duma ko mës a ñàkk su ma leen di jàppale ndax Sali génn quartier bi pour Ndeye Marème moom dee na ba pare kii dee moom dee na li tax kay ma ci sonni ni pour Sali génn quartier ba léegi yow laay xaar fii Ibou. looy def fii s'il vous plaît heure bi ah lu xew ba jàmmal. dama la gisatul déggatuma la dafa mel ni bi Ndeye Marème gaañoo ba léegi danga may daw su ma la wooyee doo jël te it ñëwatoo kër ga. déglu bu baax moo xam dafa am loo xam dama la ko bëgg a wax quoi pour mu doyal dama bëgg sama diggante ak yow ñu arrêté suñu relation. voilà je veux que daal vraiment que ça cesse quoi mu jeex mu jeex je suis vraiment désolé excuse-moi mais il faut ñu arrêté man ak yow. kon daal Ibou yow da nga bëgg a wax li nit ñi di wax si man da nga ko gëm. mooy voilà mënuma taxaw fii di discuter guddi am na borom. ana nen bi lay sama nen lay affaire bi fii la xoolal gis nga kii man maa ko fi indi dama xam maamam xam maamaati maamam xam maamaati maamam encore danoo set 8 xamuñu lu dul dugub ak soow billaay wallaay taala ak waxtu yàlla yu moo gën a wóor ndakaaru dëkku dox daje la kenn xamul kenn te nag ñoom ñooñu ñu nuy def nii ñi ëpp lu ñuy jaay ndékki léegi waaw si dañuy occasionné wale soxla wu sax bénéfice yu nit ñi rek ngacc leen bu ñu jeex tàkk mais nag noo ma ci def waaw ñu nañ ko wax safoor yëpp ak coxeur yi surtout base moom dafa sopp moo
déglu ma waaw gis nga ndax soo fi ñëwoon la fois passée li mu wax fi la fekk ñëpp fi la fekk chauffeur si fi la fekk apprenti fi la fekk coxeur yi dafa yàgg moom nenn léegi ñoom ñëpp d'accord nañ ni fi la di dëkkee bon waaye yow chef Sidi waay lay na chef Sidi yow ndekki lii ak ndekki li daan ndekki yéen élèves yi nag yéen takk galaaj yéen salaamaaleykum xam nga li xew Abdou yow xanaa danga dof kaay yow xanaa xamoo ni kan kaay toogal fii yaay boo ñëwtee del laajte waay Abdou nit day dal mais ñaata kii mburu fukk ak ñaar ak chaque beurre chocolat kati ndekk li neex na na rees ak jàmm yéen a ko moom teet xaw nañ dee yéen a ko moom de Adja kati gaañi ka leen booloo gaañi ka leen nu booloo bokk nekk benn Afrika pusal ni waay kii dama koy jox sama doom duma la ko jëndaloon nangu naa ko waay yow merci chef Sidi gis man ñetti fanu yàllaa ngi nii xam nga ndoxum foos yi ndoxum duus yi waaw lay sango ba si waay yow may sango ba xëñ xunna fi may toll nii dama xasaw xunna mooy wanaasoo la mooy warax billaay wallaay talaa moo ko yaay nit ñu explosé dama xëñ xunna ak ñoo ragal ndoxum duus lay xanaa xamoo dëmm ton yi ñoo gën a garaaw dëmm yu mag yi foofu ñii seen dëgg naa seen yii ni muy loolu la yaatoo seen kii da la ñoroo waraax la mooy sama suñu ndaw ñi de ndaw ñan ñoo gën a garaaw kat yi merci kat yi waaye lii mënatuma ko muñ adduna bi yëpp ñu ngi may daw kenn nangootul lekk sama ñam te lii kat su continuer dootuma am lu ma dundee mag sama doom léegi kañ li ma dese mooy takk samay bagage toxu dem fu soree sori fu ma kenn xamul bu boobaa dinaa mën dundaat beneen dund. Sally brada donc à la hâte sa chambre à coucher et son salon, les seuls biens qu'elle avait hérités de son défunt mari, et prit le chemin de l'exil. Ses pérégrinations la conduisirent jusqu'à Kër Mbaye Fall, très loin de ce quartier qu'elle venait de quitter. Là, elle espérait passer inaperçue et refaire ainsi une vie brisée par les croyances ancrées d'une société où la méchanceté des uns
se le dispute avec l'intolérance des autres. Gagni kalen bolong, gagni kalen nu bolo boka neka ben Africa. African bolo len nu bale xole ñu liggé. Bismillah. Maaleykum salaam. jàmm rek. sant ba. man Cissé la. Cissé Diawara la. ah wax kay Diawara. Cissé na nga def. maa ngi fi rek alhamdulilah. wax kay na nga def. jàmm rek. alhamdulilah. nu ma def. alhamdulilah. na ngeen def. nii fi rek. alhamdulilah. man de dama doon wut liggéey. yow mi waaw. fi dégg bëgg a mel ni waxatu bu dajee gestu man day wax dëgg ku soxla jànq laa loolu nag sax ndax ñaari weer a ngi nii daal sama jànq ba mu tàggoo dem seen dëkk ba léegi ñëwul waaye yow nag ndaka ngay liggéey ak lii nag sama wujju yi nag. kii sama doom la yaay xaw ma bu ma ko bàyyee te fi mu nekk nii moom jànq la bu dee moom rek. du ma indi benn problème wóor na yàlla. waaye yow nag ñaata ngay bindoo sax. juróom-ñaari junni rek. baax na waaye dafa am tuuti lu ma bëgg ñu waxtaanee rek. waaw ndax gis nga ma fii ma toog ni ma wéetee aw ma kenn ku ma wéttali sama xale bi ma yor danaan fanaan di ma wéttali ndax ñaari doom rek laa am kenn kaan nga Belgique ak soxnaam ak doomam ki ci des maree la ci géej gi lay dem li ëpp daal bu ñëwee weer diggante weer ak ñaari weer la fi am xam nga loolu kon wéet naa lool du dëgg ah léegi nag comme noonu la di nga mun di fanaan fii di ma wéttali. loolu kon bu ñu jibooyee moom amul benn problème. kon baax na bisimilah léegi daal la ngi nii barkaal la bu dee moom foo nekk rek amul benn problème wax dëgg fa yàlla waaw. waaw ñëwal egg ci biir waaw ah maa ngay defati lu ma xamul de ah kañ nga bëgg a commencé. ok soo bëggee léegi léegi nii léegi kañ ñu commencé. jar na yàlla kaay ñëw leen bisimilah. Sally s'installa donc chez Yadiéo et était en parfaite harmonie avec elle. Elle qui était si réservée au début commença à retrouver confiance, puisqu'étant bien entourée et bien traitée dans la maison. Elle était devenue le bras droit de sa patronne, qui la considérait comme sa propre fille et ne tarissait pas d'éloges à son endroit. xoolal maa ngi kontaan bay bëgg a def xoolal lii nii la bi ngay ñëw fi mu ne picc mu taw de man damaa bëgg yii nit day bëgg boppam di defar def ba mu baax léeg-léeg soo génnee taxaw nag ci mbedd mi sax gis genre Omar Diassé yi daal lay mën a këf nag du dëgg ah nga mën a am góor yàlla bu baax nag am loo mën a wettali ko lii nag moom kontaan naa ci lii daal nag bu ko bàyyeeti du dëgg man yii rek laa bëgg déet nag ci la nag loolu moom ci la nag lii daal moom bu ko bàyyeeti del defar ba mu baax. C'est donc elle qui se chargeait de tout ce dont avait besoin Yadiéo, même de ses affaires les plus personnelles. Adja, sa fille, était toujours au basque de celle qu'elle appelait Mam Diéo. Les deux ne se séparaient jamais. Mam Diéo l'amenait partout où elle allait et la couvait et la gâtait comme une grand-mère. gisuma kenn di génnew di wéttali nii
On sentait l'ambiance, la bonne humeur et la gaieté dans cette maison. Et il en fut ainsi jusqu'au jour où Seytané entra dans la danse. waa allo Nafi man yàgg naa fi de maa ngi ci pharmacie bi fii yàgg naa fi trop ah bu ndaw ak may jël si waa na ñëw yàgg naa fi damaa sonn de yàggoon naa fi trop maa ngi nii toog di ko xaar laay la xëy la laa dëmm xaraamata njaay beeru daw bul daw yow nee naa la boo duggoon ci taatu gaynde sax ma doxati laaj dëmm bi maa lekkoo ci quartier bi kenn lekkkatu nit bu bon bi nga doon waaye xoolal foo dugg ma loxoti la ndax man dama laa poursuivre balaa ngaa seeñu waa koñ bii ma weer la nga ne duma la bàyyee noonu yow nee naa la foo dugg ci àdduna ma loxoti la maay sa sambal dem nga bañ ah mbaa tey marché neex na. xanaa na rek xam nga dama mel ni marché nawet dama sonn ba léegi pour mu am jën bu mag. waaw lu xew tey tey de danga mel ni sa yaram daal neexu. xam nga dara tàmp sama bopp bi mooy xaw a metti rek xam naa tàngaay bi ci biti. ah waaw nag bokk nag bu metti nag moo tax nag gis nga nag rek nit ku ñuul day toog ba feebar gañe ko mu soog a jóg ah du loolu boo yëgee dara ci sa yaram demal hôpital seet nan la soo yorul xaalis boo ma laajee ma joxal ah. sant loolu daal bu si am benn souci gis nga man boo nekkee xale ba léegi dama amee sinusite moo tax bu tàngee tuuti rek ma commencé am migraine. waaw xanaa léegi mu day jàll léegi mu jàll. ah waaw mbaa du dara. déedéet tam du dara. ah man day doom bëgguma mu doon dara ci yow ndax yàlla mi la indi ba nga ñëw dugg ci sama kër gi fekk ma ne tocc fi yoruma kenn nga ñëw wax dëgg fa yàlla loolu rek cax la am na lu mu def ci man du dëgg. bul am dara lu la naqadi dama la def ni doom ju ma sukk jur bu loolu la naqadi rek wax ma ko. jërëjëf tànn ma dara lu la métti dama la def comme sama yaay bi moo jóg du ma la mës a nëbb sama problème. billaay wóor na yàlla. léegi xool tegal ma jóg mën naa kos kos léegi toog léegi dóor mu daal. léegi dara xaaral ma teg ko ma dem tëdd tuuti noppal su ma noppal ko lu ñu taal. waaw bàyyi ma togg ah waay waay ndey wax dëgg fa yàlla ndey dama laa def ni doom ji ma jur ndeysaan laay àddina mu solo. waaw kon baax na waaw ci kanam. Allo Reyna ça va ani Issa ani ma ne xam naa jugagul sax ma ne maa ngi ñëw ba léegi ne ko sama tante nee na nga jóg yow rek lay xaar moom laa taxit. salaamaaleykum. maaleykum salaam. tàngaay fi ma doxee soli. waa Aïcha. dimbali ma rek balaa maa dara dugal may ma ndox mu sedd guy bay lakke ma naan kër Mati Mbay laa jógee daa soli. ñëwal ñëwal ñëwal. waay tàngaay bi am ci biir merci waaw. waaw. doxe nga naaj bi say jàng. nu mu demee tàng jël déggoo. maanaam jógal may ma ndox ma naan. dafa tàng tey de tey dafa tàng naa de. dama doxee sax na moo soli. foo jógee nii. kër Mati Mbay. kër Mati Mbay meen. lakkale. man dama koo gëj a gis sax. mi ngi fi sax de. mën a woote soli te xamul ne moom fi mu dëkk dafa soli. tay danga maa bàyyi. yàlla tere. yow Fatim. gaawal rek. indil ma ndox mi ma naan. ma mën a ubbeeku wax leen ki ma gis tay. soo ko gëjee gis nag
gëj a déggati. kii du dox jàmm du ko. ndox mu sedd mi baax na fi alhamdulilah xaw naa dee. fi ma doxee sa kër Mati Mbay laa jóge. ñëwal nag tànta bu ma la waxee ki ma gis. loolu adduna bu tukki la seeganu koo neex. ku gis ku mu doonati. imaginer yow kan laa war a gis. ba tax ma bëgg nii. Ibrahima. yow nag yaakaar nga ne man fu ma tourné rek Ibou Sine laa gis. moom nag moom Ibrahima moom. tey génn fi nga génn nooyul. koo gis. xam nga ku ma gis gaawe ma. Sali laa gis. Sali man. xam nga fu ma ko gisee. xam nga man sama tànk bi për ngaru maabor. du ma juddoo ba tey tàyyi naa toog maa ngi ko gisee ba Kër Massar Kër Mbay Fall. Sali nga wax dem Kër Massar Kër Mbay Fall fa laa gis Sali. di ko yekk nag loo xamante ne nii lu mel ni xeme di ko yekk la ma ko yekk weñ bu ci dal dee ma ngay tege ma ngay duuge. xam naa la nga jàppoon ba tey ba woo ko waaye man xam nga lan moo tax ma ba li ma Serigne Gueye wax li ma wax ci Sali tax na man banaa ko te sax ñun am nañu li ñu bëggoon ñun gox bi lañu bëggoon mu may ñu ko abal ñu ko te abal nañu quartier bi kon li ci des nañ ko bàyyeek yàlla te Serigne Gueye wax na ma loo xam ne nag te lu ma mos a wax ma gis ko nee na ma Sali elle est tellement dangereuse xaw ma xam ngeen loolu wala déet wax naa leen ko de man day waxi Sali man dootuma ci dugg dootuma ci wax ndax liñ ma diggal liñ ma wax loolu lay def man day pare naa ci. ay sa nag dégg nga sama yaay wax def ko sa nopp te bàyyi Sali li nga bëggoon am nga ko li nga doon xeex tey gañee nga ko. kon looy toppatee Sali doyee. yii nee ngi sawe des na yow nag lenn laa lay wax xaaral ma tourné am na. xam nga lu ma bëgg yéen xool ma nag xam nga man Ibou Seyne dee ci sax waxuma la sama kër sama cër yi la wër dee ci lenn nag laa lay xamal xam nga jikkoy Ibou Seyne dimbali ma ngir yàlla rek ba léegi man sentir naa ne mbëggeelam dafa des ci Sali lii nag moom xulli ma bu baax. yëgu ma. jullite teey wax ndànk dox ndànk foo ko teg ren ba déwén boo ñëwee foofu nga koy fekk je veux parler Salimata yi la jëmm ji fii ak ñaari weer bëgg naa mu nekk sama soxla mais bis mu nekk gis fi des milliers je dis ça mais des millions de personnes yu dee mais est-ce que tax na ñu jël seen jabar wala ñoom seen jëkkër dem naan dañ leen di seet di leen jéem a faj. man dëgg ay yàlla lu ma la def
ba ma juddoo ba léegi ay coono rek lay jànkoonte. sama papa dee na xamuma ko sax sama yaay yàggul ak man mu dee sama ñaari jëkkër yi tamit tegloo dee léegi nag sama xaritu benn bakken di tudd sama tur ba dog. franchement wax dëgg yàlla rëccu naa ni ma doxalee ak Sali sama comportement bi ma doxalee ak moom vraiment du yoon mais nag dinaa ko jéem a woo téléphone xam si lu mu nekk comme ça ma mën ko jàppale dimbali ko. xam naa ni sa mbëggeel bu fekkee sa digganteeg Sali daf ci des tuuti loo xam ne bàyyeeguloo soo yeboo nga fexe koo bàyyi dana la noot dugal ci machine ba naru lay dana la moom. dana la noot dugal ci machine ba naru lay dana la moom. non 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 kii moom il faut ma génn ko sama xel génn ko sama bopp. Gagni kalen bolong, gagni kalen no bolong, no bolong bakale kalen. Aïcha célibataire moo metti waaye comment tu vas? ah Ibou noonu la rek nag. yaa ngi toog. naka yi tey. ah noonu la. ça va lu bees. ah. tu vas bien nam naa la de. maa la raw mooy man dama boole nag noonu la ak mere la. waaye lu ma def. waaye la bi sëy na. laay ma taal ak Alassane. ñoom aji boobu daal di laaj naka nga mën a nag yow demee mission te doo ma tàggu. voilà non loolu moom dama siy jégalu et ne m'en veux pas quoi bu ma ko jàppee. tu sais que voyage daf ñu bett trop man ak Leyti gis nga sax Leyti d'ailleurs moom ñëwul man maa ñëw man dañ ma soxla woon d'urgence au Sénégal moo tax ñëw pour raison professionnelle pour sama affaire liggéey loolu moo tax ma ñëw mais bu ma ko jàppee. ah loolu sax yëkkatiwu ma dama am lu ma gën a ñor. waaw Ibou Sène lu jënd di ragal géej ñaata at man Aïcha ma xam la te mu wóor la ne maa ngi sentir benn affaire ci yow xool ma ci kaw ba ci suuf jeeg bu ne faajak taatam laa depp jóge nag sama kër am mag gu toll ni nag ñëw seet si la ndax wax la li ma ñor comme yow jógoo man ma jóg te muñ naa ko muñ ba mënatuma ko muñ man damay ñëw du ma la ko rëy wax ndax moom dépassé nañ monde boobu kenn ku nekk yaa xam li ngay sentir ci sa xol instant bi moom xamal naa la ne daal yaa ngi gaañ te yëg nga ko te li ngay gaañ danga koo nanguwul a faj waaye yaa ngi gaañ. toujours li ma lay wax xam nga lan moo tax ngay raw toujours Sali moo nekk sa xol moo nekk sa xel moo nekk sa xalaat yow lan moo tax mënoo fàtte Sali. c'est vrai que li nga wax dëgg la Job Sali dafa nekk sama xol ba tey mais nag tu sais que c'est très difficile nga bëgg nit ki tey benn jour du jour au lendemain nga bëgg génn sa xol yombul et des fois sax damay jékku yàgg ma ni est-ce que liñ koy waxal lépp dëgg la man duma ko mën a gëm man
sama xol ba tey seen ci wax nga wax di yow xoolal wax nga ko tontu nga ko nee nga des fois dañuy laaj est-ce que liñ koy waxal dëgg la waaye Ibou Seyni yow dangay nelaw wala dangaa gémmantu wala lu laa dal Sali liñ koy waxal bu dul woon dëgg ana jëkkëram lekk na ko da koo lekk ba seeñu yax yi bu ci yemoon mu neex xaritu benn bakkanam Ndeye Marème mi ko àdduna bi yëpp xamee nga xam ne ku dagg ci Sali mu naat ci Ndeye Marème mu jëntalu mooy yem ci àdduna nga xam ne yow mal xiyaam moom wóor na ko ne tey fa lay fanaane Sali mujj ci gémmiñam te nga nangu ko nga bañ ko Sali du dëmmantu dëmm biir la dëmm bu mag. waa arrête waay yow. yow jëkkëram da nga xam lu ko rey. yàlla moo ko rey. Ndeye Marème mi ngay wax xam ne la moo rey Ndeye Marème. bañ a xam. Ndeye Marème yàlla moo ko rey yow daal nii da ngay sol sa dàll di dem di ñëw di diviser pour mieux régner xool yow sa intérêt rek nga xool genre yu mel ni yow la baaxuñu société bi parce que nit koo xam ne jamais ma xool intérêt nit ñi sa intérêt bopp rek nga xool ba tax na da ngay dagg rek xoolal déglu mu baax li ma la wax man loolu ça ne marche pas sur moi xam nga lu ma lay xamal boo bëggee continuer ak man wala nga bëgg ñu am jàmm da ngay bàyyi nit ñi jëkkëram xamuloo lu ko rey yàlla moom mooy rey man gëmuma loolu man Ibou Seyni laay gëmuma loolu xam nga lan laa gëm yàlla laa gëm te yàlla mi ma gëm xam nga lan la mooy rey. calme-toi yaa ngi dégg yàlla moo rey Ndeye Marème yàlla moo tax ma feebar keneen taxul ma feebar. est-ce que j'ai été clair. ci feebar boobu sax nag laa lay daggee. waaw parce que yéen a ko doon wax. waaw déglu ma ba nga feebaree keroog ba nga xamanteeg Sali yow ba duggalanteeg moom dugg ko ni sibiru keroog ngay wa doon waaj a fanaani yow mal xiyaam xoolal sa genn wàll nekkatul ci yow suñ la xaajoon xaaj la ñetti xaajaat bi nekkatul ci yow Sali commencé na laa muucu xaaj yow te demagoo yow mal xiyaam. pare nga. yàlla bu ma pare. pare teel na ci ma wax nga ba pare. waaw. allez dégage. kenn du ma dàqee noonu di daw ci sama ginnaaw mu neex na mu naqari la. j'ai dit sors de ma maison. te boo juree moom dëmm nga yu. taaw dëmm la nga bëgg dëmm. allez dégagez nga wàcce nit ñu regarde-moi. tes pieds nga leen di du ko tegaat ci sa tànk. yow xoolal. sors da ngaa jot ci bakkan bay ñambu. dégage. da ngaa jot ci bakkan bay ñambu. bu la neexee bu la naqaree dëmm nga nag toj nga ko seetaan ndax pare ma ci yow. c'est manière mais dans quel pays nous sommes mais dëkk boo xam ne nit ñi si lii rek la ñuy dox. diviser pour mieux régner nit koo xam ne sa intérêt personnel rek c'est toi intérêt nit ñi mais. li ma lay wax nag wala xaw ma danga maa daal xaw ma du ma ci boole wax ju bari bu neexee yàlla li yàlla maye woon bu ko nanguwul dinaa la am dans l'ordre laa lay am xoolal di nga daw sama ginnaaw ni xajal borom ndax fu mu ne nii guerre bay doog a commencé boo amee say arme rek déclencheur dinaa ko defanteeg yow ba mu sax fu mu yem neex di la cox-coxee ni ma neexee nag sox ba bëgg a dee dina tëmm ni te nit ñi nag fay baa dool nit koo xam ne chaque fois tu divises pour mieux régner bu dee loolu rek yow nobbuma la yow va chercher ailleurs. yëf yi nag moom mi ngi bëgg ëpp loxo Ibou mii ba léegi pareegul ci Sali waaye man mii de découragé gu ma foog nag léegi ma jóg ut samay pexe. bu yeboo kàddu bi génn leen daw leen feeñu kati nit baa ngoog dëmb bee indi fi bu bot bi yoo xam nga ne soo dugg ma loxati la bàyyi la noonu kon sa taat sedd kii duma ko bàyyee nii day yomb day dëkk ak awa yombe ba mu ëpp fi ma doon dem laa naan njukk ba ni yàq bu farax topp la fan nga dëkk laa lay topp dem ci kàtte boo leen dëmm xaraama la ngay gis war na ci kàtte
Sali nag moom di nga xam ne man la ak yow. Ibou Seyni moom di nga ko sori ci nii mbaa ci nee danga koy sori ci mu lay neex rek mbaa mu lay naqari nga soli ko nag ci bam lay neex moo gën nga xaar mu lay naqari. ay samba li da muy lu wut lu nooy dajeek pataas. man de damaa ñëwoon tey sama côté yi sama benn kër xarit waaw bu ñuy wax soodakaan waaye nag damaa doo gisoon keroog sama benn xarit benn bakkan boo xam ne ñooy ànd ba ñuy xale ba tey bi ma ko gëjee gis ni mu yàggee mu joxoñoon ma nag ne ma fii la dëkk Sali. waaw Sali fii la dëkk fii la nekk ci kër gi mais daal tuuti ngeen fekkante mu ngi noonu di dem marché billaay boo doxoon bu baax sax ngeen dajee waaw waaw mu ngi noonu marché la jëm wala de ni ma ko nommee ndax gëj gi ma ko gëj a gis dama koo gëj a gis nag ay at a ngi nii xanaa gisuma ko wallaay ndeysaan keroog biñ dajee ma naan ko yow Sali dama laa gëj a gis fu la yàlla ji taw mu ne ma maa ngi nekk fii sama kër tànta ma ne ko ndeysaan mu ne ma mi ngi nekk fii kër tànta wax na dëgg mu ne ma benn tànta bii rek nag laa dese moom sama yaaya bokk ndey ak baay mooy sama caatu maam ndeysaan wax dëgg Sali de sama doom ju baax la dox na ba yàlla dugal ko fi mu doon xale bu baax na xale boo xam ne daal tubaarkàlla macha allah xale bu baax na waaw waaw. ma ñaan bokk leen ndey ak baay. déedéet bokk déedéet bokkuñu ndey ak baay rek. kaay am na si exil ñëwal ñu dem dem danga ko naan exil waaye bala nga taxaw rek di wax rek. bisimilah toogal toogal. waaye jox ma ko Sali moo bokk leen dara moom de yaa ngi bokk ndey bokk leen dara. déedéet Sali day wax dëgg bokkuñu dara comme li ma la wax liggéey daal la ma booleeg moom. waaw yàlla xëcc ko daal indi ko ba mu dugg ci kër gi ma jël ko mu di ma liggéey muy xale bu baax na xale bu baax la tubaarkàlla macha allah dëgg fa yàlla amul benn problème sant na tubaarkàlla dëgg yu jonga ba fii nga cosaanoo Dakar fii laa cosaanoo fii laa cosaanoo de xam naa ne xanaa bëri woo génn de bëri woo ay génn de xanaa danaay génn moom ndax nit moom lu dokki ci tëj dinaay génn de dinaay génn moom waaw su defee yàlla suñu ko am jonga ma yow xam nga Sali bu baax xam Sali maanaam xam nga ko xam-xam-xam waaw ci ban faat na noonu jonga ma de def nga loo xamul de def nga ñetti fan loolu nettali say mbokk de ci la maanaam yow bi Sali duggee sa kër gi ba tey diggante timis ak tàkkusaan dooy faral di yëg dara ci sa yaram maanaam sa kër gi léeg-léeg nga gént mbaa nga sibiru mbaa une heure njolloor naaj bu tàng sa karaw bopp yi taxaw di say bu demee noonu doo ciy yëg dara maanaam mbaa sa njaboot rek bu dee am nga njaboot kenn bu ñëwee jàmbat la dara lu bokkul ci seen xeet te rax fi nga tëdd ba guddi gént yoo xam ne yu yéeme lay doon maanaam ay xeeti dereet ak ay xeeti yàpp ak
yu mel noonu doo koy géntu guddi. man de doom géntuma dara te it ma su maa gént te it damay ñaan yàlla mu musal ma ndax yow mii kat sa wax ji dara da cay rafetul yow day xaw ma lii lan la ak yow daa xanaa yow noonu sali bu dugg ci kër gi nga bu ko topp ba dugg fii yow kat noonu nga doo xarit de xarit nga ma waaye doo xarit yow ponkulam noonu nga ndax lii nga wax waxi noonu la lii nga wax du wax ju baax de. li kenn du ko wax ci sa moromum jullit. bul ma araftu te xamagoo fu ma jëm bul ma dagg te xamoo fu ma jëm gis nga kuy wut fu mu fanaan ak ku gémmen te jël bunt bi du leen boole gis nga sali mii xaaral ma tojal la yax bi ndax man fi ma jëm dama koo ñeme waxuma la nag yow moom jëlal naa la waaye sa askan wépp dina leen lekk ndax sali dëmm piir la du dëmm sax du dëmmantu bu ndaw gis nga maamam ak suñuy maam dañu daan tamponné maamam takkal ko musóor yañ daan takkal dëmm yu mag ñu njëkk ña fii ñay dëmm fii moom lañu daan musóor maamam gox ba maamam dëkkoon ñoom dañu leen a jëlee ca gox ba waxuma la nag yow sali seeñu la yow moom lekk gi mu lay lekk nga tege di xaar waaye képp ku bokk ci sa askan dina la lekk soxna si fa yem koñ bi ngeen dëkk nag damaa bëgg ngeen fu baas am moom dajale leen ko angle ba angle di ngeen ko làngi dëj bu ngeen jaaxle woon dëj moom di ngeen ko doyal dina leen lekk ba ngeen jeex de lekk sa xeer wax ji doy na soxna si dafa doy yow baaxoo de xaw ma la de xaw ma foo xamanteeg sali waaye noonu sali bi njëkk ci àdduna mooy yow doo nit ku baax de yow nag yal na ma yàlla musal ci yow ni mel ni yow war a tax nag ku xëy di léemu boppam di saraxe ka muslu ndax seytaane yu mel ni yow dañuy dugg ci kër jàmbur fas yéene ko tas parce que yow lii ngay wax yaa ngi bëgg a tas sama kër ndax man tubaarkàlla macha allah yaa ngi ma fekk ci ma xale bi tubaarkàlla yow yii nga wax lii sax dafa ëpp nag. xam nga nu may def xam nga nu may def man damaa mot li ma doon at ma juddoo ku mota du juddu ci balaa nga daan ma jógal mën a la suur naa gis nga balaa nga maa dàq sax yow man ma jóg waaye maa ngi jóg di la bàyyi ak ñaar boo ko nangoo sali dëmm la soo ko bañee sali dëmm la bu fekkee nag sa yax yi daa sax ci yow dina la seeñu. xam nga lu ma lay yëgal yow kat boo yàggoon a toog fii ci sama kanam sax léegi ma def la lu dara jarul yow yàlla ma yàlla musal ci yow waa kii fan la jóge ay man waaru naa nag boo déggee waaru naa nag maa ngi soog a waaru ndekete daal toog sa kër du tax nga am jàmm toog ci biti du tax nga am jàmm yow mën ngaa topp nit ba fa mu dëkk xaw ma. soxna si demoon naa sax bay dem waaye dama laa fàtte yóbbante te dama laa yóbbu. Sali bu ñëwee nga ne ko Aïcha ñëwoon na fi. laaj ko gox ba mu dëkkoon lu ko fa jëlee bi ci topp nag turam nag jàpp ko bu baax Ndey Mareem la tudd Ndey Mareem nga laaj ko nag kan mooy Ndey Mareem Sali ñu bu ñëwee rek laaj ko kuy Ndey Mareem. lii daal la ñuy wax ne seytaane waxul dëgg waaye yàq nam xel ndaw si jaxase na ma lool. waaw bu doon li ma wax dëgg la nag man sax dama xamul dara ci Sali dafa ñëw ma wóolu ko noonu rekk te teguma ko ci dara te sax bu ma xalaatee bu baax keroog bi mu ñëwee fii di wut liggéey daf ma niru lool ku doy waar. nga laaj ko gox ba mu dëkkoon lu ko fa jëlee. waaw melokaanam niru woon na ku ñu dàq fi mu jóge woon. kon nag soxla naa ko ma wéttali lool ndax yow di nga mën di fanaan di ma wéttali. loolu kay amul benn problème si yow la des boo bëggee ma fanaan moom. amul benn problème. waaw kanamam gi mu mel ni ku tiit. yàkkamtee commencé liggéeyam tegu ci baat bi ma ko ne day fanaan. déedéet
Sali mun da nekk benn yoon dëmm man duma ko mës a gëmuma ko ak lu mu mënti doon nag maa ngi sama cuuraay loo xam ne sëriñ congaana ma ko joxoon ak foo ko mënti suul nag rek ak foo ko mënti def rek dëmm du fa taxaw. waaw bu dellusee dinaa wax ak moom. soo tàngaay bi sama dama ko musul gis. waaw dem nga ba ñëw. ñëw naa ba ñëw. waaw dama bëggoon nag bëggoon ñu àgg ci saal bi waaw. bi nga demee marché dégg naa dafa am ko fi ñëw di la seet. fi ñëw nag di la seet. nu mel ak lan la tudd. Aïcha la tudd. tante Aïcha dafa ñëwoon. ñëw na fi nee na fa nga dëkkoon lan moo la fa jëlee ba nga ñëw fii ak it man laaj la ndax xam nga kuy may ndey ma ndey ma ne waaw xam naa ko bu baax sama xarit bu ma jàppale la woon bu ma comprendre. maa ngi jégalu ci li ma la pour dëgg bi waaye dafa fekk ne am na yoo xam ne kenn mënu ko wax Aïcha moom xam naa ko bu baax li mu la wax lépp tamit dëgg la waaye boobu ba léegi mënu ma la ko wax mais tey dinaa takk sama fit wax la dëgg bi. ana Sofia xool ma ne ma ndokk sa bakkan ma ne la ndokk sa wàll man Aïcha mii ne woon naa la man si Malick mii neex yaayam saf ay bàjjanam ndax nduru baayam man nee naa la nomu ma dara lu ma nomu damay dem ba Argentine teg ko fay toggantu teg sama gaz ci wet bi su ma toggee ma yekk mbaa Bersi Njaay séddaleel ma ne woon naa la du ma perte naa bataay bi
waaye duma perte guerre bi ne woon naa la damay gañe Ibou Seyni ne woon naa la dama naan ko mu mut li ma la waxoon laa def yow daal cuqee li ngay wax xaw ma ci dara exil ne faaj nettali la ba mu neex namuma dara ay la jindaa may ma ñëw ci digg lal bi li nga ci kaw dama ñor teg ma fii baax na dégg naa bu baax sa wax liñ lay diim dëgg la wala du dëgg dinaa ci xam léegi la waa Aïcha yow lii yëpp yaa ko def yow Sali fàtte woon na lii yëpp looloo waral mu dem ba kër Mbay Faal dëkk fa Salee ma fekk ki ma bëgg ci sama xol jël sama adduna bi yëpp yaakaar ko ci moom Sali ñëw dox sama digg ak moom yor paakaam ak lañ sa tam népp ko tip Ibou Seyni foog na ne benn jigéen mooy noyyi ci kaw suuf mooy Sali pour lan gënuma pour lan Sali dama koy def sax lii sedd na kër Mbay Faal dafa jege ndax boo jëlee oto fekk ko fa Sénégal laa la wax waxuma la gox goxaani de rëddu Sénégal ba mu daj laay génne Sali foo xam ne kenn mënta noyyi oto mbalit bi bu jàllee kenn du noyyi mais boo xam ne tubaarkàlla moom daal parenteer yi benn des na tuuti ñu éliminé ko lool fa ma dee xëy lan la man kay wax il faut que ñuy cuuraay léegi il faut que ma koy cuuraay li moom mënul ñàkk xet goo xam ne xamoo fu mu jógee su boo oto mbalit waaw kay liñ ma doon wax nag tey teg naa ci sama bët sama cuuraay lii moo leen génn ci biti waaye bu dee dëmm la fii du ko fi dëmm yow nag Sali bett nga ma yow foogoon naa ne lii dañu ko wax rek waaye am dara génnewu leen sama cuuraay léegi leen génne ay dëmm ngeen dëmm yu mag fii nag ba may sos sama kër gi dafa am lu ma fi def dëmm mën naa dugg de waaye bala mu maa am fu mu ma yóbbu dana wax lu set wecc bett nga ma lool nag doom mënumaa fat nag dëmm bu mag ak dëmm bu ndaw jàll leen nii ngeen dugg seeni bagage dem wuti fa ngeen jóge woon wala ngeen dem beneen dugg lu leer laa wax voilà madame xool naa ko ba pare lenn daal laa lay digal mooy éviter lépp luy poussière wala saxaar moo xam matt laa saxaaru leneen lu ngeen mën di def surtout cuuraay yooyu ngeen di def xam naa ku leen ko nar a tere moom mën na indi coow waaye daal bu fekkee ne bëgg nga sa doom mucc moom fexeel lépp luy saxaar mu moytu ko. lii moo tax ma génn ci saal bi su yeboo ñu jiiñ ma dëmm waaye sama bakken doom ji duma ko jënd dara ci àdduna. ma gaaw léegi ay man fu ma jëm waaye
waaye nag yàlla day dimbale jaam billaahi yàlla day suturaal jaam. maa ngi dem maa ngi lay sant di la gërëm ndax boo ma duggee si kër gi ba léegi danga ma jàppee ni sa doom bi nga jur man itam ma jàppee la comme sama yaay ji ma jur sama doom bii nga jàppee ko ni sa sët dëgg la nag xam naa ne lii du sa jikko waaye Olof Njaay li mu wax lépp dëgg la nee na seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel lii du sa jikko waaye nag yàgg bawul dara jërëjëf. Cruel destin et triste sort que ceux de Sali et de sa fille Adja. Cette insouciante fille qui ne comprenait rien des malheurs qui s'abattaient sur sa pauvre maman. Sali se résigna donc à quitter Kër Mbaye Fall pour un autre exil. Elle alla se réfugier à Kër Massar où elle prit en location une toute petite chambre. Avec ses maigres économies qu'elle s'était constituées, elle arriva tant bien que mal à faire face à ses charges locatives et à assurer la dépense quotidienne. Elle s'était enfermée dans son coin, refusant même de sortir, de peur d'être vue et reconnue par un de ses anciens voisins. Et ce qui devait arriver arriva. Elle ne pouvait plus payer son loyer et les vivres lui manquèrent. Face à cette situation, elle prit le risque de se rendre chaque jour à Dakar à la recherche d'un hypothétique poste de travail. Il lui arrivait même de ne pas disposer du ticket de transport pour rentrer à Kër Massar et devoir se résigner à se contenter de quelques biscuits pour le dîner. Et de passer la nuit à la belle étoile. Elle fut alors obligée de quémander sa pitance. waa sa waay waa produit féminin yi ngay jënd nii xanaa da nga am xarit bu jigéen bu bees. aw ma xarit bu jigéen bu bees mais dama am ay sœur ak ay cousine.
léegi wax naa la man à chaque fois que ma jóge voyage pour éviter excédent de bagage damay ñëw ba fii chez moom Mati Sarr moo tax nga gis may jënd produit yëpp joxe ko Salica. alors ngay voyage bagage yi bëri excédent de bagage ngay fay mais boo ma ñëw ba fii jënd ko produit yi de qualité yi ngay gis yëpp moom mooy yi nekk États-Unis ñooy nekk France amul benn différence donc je préfère ñëw ba fii jënd ko joxe ko Salica. Salica laa mais yow ba ku tax yoo xam ne mais yow sa xalaat rafet na xam nga man bu ma voyagé ti au lieu may jënd fa le marché mais ma ñëw ba fii jënd parce que ñoom seen produit c'est des produits de qualité. de qualité moo nekk France bi nga jógee moo nekk États-Unis bi dem waaw kon la ngay jëndee fële nga jënd ko fii moo gën. dama ne c'est moins cher ça encore boo seetee li ngay fay bagage bi yëpp boo ñëwee fii jënd Salica bi bon ci am dépense moins. mooy nandite de yow. dama ñëwoon fii sama kër benn càmmiñ fekk moo ko fi ma bëgg boo yoree dara nu may ma paas nag. bari mu def soxna si. ma yor moom dafa xawut a bari. waaw baax na. Sali Sali mais yow Ibou li ngay def yaa ko tey ah yow Serigne Gueye yëgoo li mu ñu waxoon ne woon nañu Sali bu ñu ko jege nga dem di wax ak moom te xoolal bët yi ma doon xool bët yi dafa mel ne luy tàkk moytul xale bi. léegi yow tu exagères encore une fois mais yan bët la doon xool et puis ku la wax ne Serigne Gueye si boppam juumul si li ay li mu doon gisaane li nga koy jiñ yëpp est-ce que dëgg la ah non tu exagères ah. man nag yaa ngi may bëgg a jaaxal. non da ngay exagérer da ngay exagérer. exagéré wu ma. si tu exagères. t'exagères pas yow jour bi ñuy annoncé sa fiançailles bi foofu naka daan nekk fa woon sama jabar Ndeye Marème dafay tudd turam ba dee loolu la nga ko tuddee. c'est kii ba tey sama xol dafa nekk ci moom parce que bi ma gisee muy yalwaan li jóge si man xaw ma nan la toll te dama sentir ni man mii maay coupable quoi dama am regret. c'est kii il faut ma dimbali nga dimbali kat. il faut ma dimbali Sali. wuyu ma lenn dinaa la ko yëgal yaa ngi bëgg a tomber dans son piège nag Sali lii la bëgg mais li mu bëgg man duma ko seetaana te bu ñu yeggee dinaa dem si Serigne Gueye wax ko ko nañ dem parce que yow bu ma la bàyyi rek du baax ci moom nañ dem bala ñoo sabu suma koy nañ dem. ay bii gàcc ci man dem bay mujj yalwaan si mbedd yi lii ku ma ko waxoon duma ko gëm mësuma xalaat ne sañ naa def lii.
waaye nu may def ak situation bi may dund xaalis bi ma amoon yépp jaay naa ko lépp lu ma dencoon jaay naa ko samay valise sama yëre yu baax yi samay takkaay yépp jaay naa leen te dama war a fay néeg bi ma luye dundal sama doom. soo gisee ma nangu jaay sama ngor sama doom moo tax. sama doom déedéet sama doom dama ko war a jox bon exemple yar ko yar bu baax ndax ëllëg moo tax ndax kat ëllëg du añ du reer waaye lu mat a sédd la mën na toll ci situation yi boo ëllëgee te su boobaa du xalaat leneen lu dul yalwaan. ay man Diawar Demba nu may def. xanaa ma dem càggatu ji. asbunallah astafirullah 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 yàlla yàlla ma jéggal ci xalaat bi ma ko xalaat sax waxuma laa di ko wax. waa léegi nan laay def mënoon naa nangu def bépp liggéey pour sàmm sama ngor waaye ak dëmm gii ñu ma jiiñ man dëmm. ay man dem baax ceekoro ku may setal kan moo may setal. waaye Sali. naan yaay. ah yow yaa ngi si fóore bi léegi. waaw. waaye doo gaaw ba jëm dem marché naan nga de. waaw maa ngi gaawoon. waaye yaay xanaa ne dinaa dem vacances comme que am naa moyen bu baax. Sali waaye soo demee vacances nday ma ne mi nga xam ne ni ànd dëkk boutique suba ngoon noo koy def te ba dem vacances sax nag Sali fan ngay dem. yaay nee ma dem nee na ma dafay dem Kaolack kër maamam foofu lay dem vacances te nee na sax yaayam foofu la juddoo lu tax man mënumaa dem suñu dëkk sama maam. sa dëkk maam boobu ngay wax bu mu fa jógee ba tey tegaatuma fi sama tànk ndax ba mu fay jógee bàyyoon naa fa gàcce goo xam ne ba tey mu ngi sama xol bi am naa fa sa tànt ñëw sukkee ñoo bokk ndey ak baay toroxal ga ma toroxal sa digg gox boobu bu ci gu ndara kam seetul lenn xalaatul la ñoo bokk ndey ak baay xalaatul dara mu taxaw jiiñ ma sàcc boo xam ne yëguma tinuma sa tànta jooju bés bu ma deewee yàlla bu mu ñëw sama dëj xanaa tey mu taxaw baal ma ax waaye yàlla mi nga xam ne dafa bari sutura doom say nopp yàggul dara sa papa ñëw takk ma yóbbu ma Tamba ndax marchandise mu doon jële Mali Tamba la ko doon jaayee ma nekk fa ak moom yàlla def ba jamonoy neex yàlla moom ko ci diggante bi Sali boobu ñaari at rek nga am ma jaaxle lool gisuma ndey gisuma baay gisuma mbokk gisuma kenn te dëkk ba ma jege woon mënatuma fa woon dellu fi laa fa jógee ñëw Ndakaaru gii tey ba tax na Sali li nga bëgg yéene naa la ko
waaye mënuma la ko defal ndax dëkk boobu mu maa bàyyi nga dem fa. nga dëkk boobu muy kër maam Mor Lo sa maam maamaati maam fa la cosaanoo muy dignitaire bu mag bu ñëpp joxoon cër ñëpp respecté ko Sali ma bàyyi ma yàlla baax na xëj na bés dina ñëw boo xam ne di nga mën a dellu si sa dëkku maam boobu. bés boobu yegsi na te tey jii sax la il faut que ma dem gis sama tante boobu mu ñëw setal ma fii ci kanamu nit ñépp. feebar bi metti ba muy waxtu ay mbokkaam di ko toogaal li muy metti metti sama tur lay yoo te su ma yëgsee ñépp a fatu ma toxu wuti sanc bu bees teewul su ma nee gees dégg ñu naan kii dañ koy tooñ ma dëkke jooy ba dee seetuma rangoñ wéet ak sama njaboot ba mel ni ku ñuy noot wax jooju mel ni balu fetal sama néegu ndey yépp la taxal ñii bu ñu nee yàlla lañu ragal man dina ma jaaxal askanu nit ak ni mu yaatoo nga xëyti limal ko àllaaxira yàlla dina la tiim di la àtte te bu boobaa doo miim man xaw ma lu dul dugub ak soow nga xëy rekk àndil ma coow deneen seet lu baax di ko wax te yàlla waaye yow résultat yi bac ren kii BFM yi baax na. ah moo tane ya bac yi de. mais BFM yii moom ñi am bari nañ torop mais bu dee bac. yooyu ñii di am lu bari dañuy nekk ñii di xëm ñii di dee ñii di dafa nekk. metti nag xale yi dañuy jàng bay bëgg a dee ndeysaan. dafa metti de. dama leen di yërëm sax day mel ni man may jàng. waaye nag noo xam ne du sa wërsëg. mën naa am bu déwénee yàlla bu baax na yàlla baax na. dëgg la am sa xarit boobu gëj na fi. gëj naa ko gis depuis barke démb. ba léegi. waaw ay feemam la yor ay feemam la yor. ay feemam la yor. salaamaaleykum.
maaleykum salaam. tante jàmm ngeen. jàmm rek kay. alhamdulilah ana waa kër ga. ñëw fa. tante dama doon laaj ci benn mère bu tudd Sukay Jaañ. maa ngi ne fii la. na nga def. man la Sali Jaawara. sa doomu rakk bi ñu naan Marème Jaañ. Marème Jaañ. ilaaha illallah muhammadu rasulullah. Marème Jaañ man men yow yaay doomu Marème. ay waay sama doomu rakk Jaañ yi waay. la ilaha illallah. ay yow ana sama rakk ji. ay waay ana sama rakk ji waay. tante sama yaay gaañu na. gaañu. allahu akbar. mat na léegi juróom-ñaari at. inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. moo tax sa yaay gaañu ba léegi wax loolu ñëw wax su ko. kon fii man maa ngi fiy soog a xam tey te sama yaay ba muy dund dafa ma ne woon dafa am loo ko jiiñoo. te muy dëggit ma jiiñoon ko lu metti lu tiis waaye li ma ko jiiñoon dara amu ci dara amu ci ba ma koy xam nag fekk rëcc wees na te boobu temps gisatuma ko déggatuma xam nga sa yaay ku amoon fulla la ci boppam ku amoon fayda la ci boppam ku diiñoon bañ ko ko yeb wër naa ko ba sonn te lii moom su ma ko baalul kan moo ma koy baal moom rek moo ma ko mën a baal te nag naka la ma koy baale. tante sama yaay xam naa ni fële mu tëdd dina la mën a baal ci kaw. ci kaw lan ngi doom nga wax ma li ma nekk ti teg doy na. tante man sama yaay yow ak suñu askan wépp dañu tuumaal ca Dakar lu raw li nga tuumaaloon sama yaay. muy lan. tante nee na ñun ay dëmm lañ. dëmm. dëmm. laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. ay wax ju ñaaw ju salte ji ni ko nit mën a tuumaale nit. dëmm. waaye jërëjëf yàlla ndokk man bi ma xamee fa ma bokk ndokk man bi ma xamee may kan xoolal fompal say rongoñ yow ya da nga tiit ndax xale nga xamoo ko waaye man mii di sa yaay bokk ak sa yaay ndey ak baay xam sunu maam mooy kan xam fa ñu jóge laay kenn du taxal sunu der bi xoolal noppil nga ñëw ñu tànqal la ndox nga sang reer ba suur xam nga su guddiwul woon léegi laay dem waaye duma ko def gis nga damay tëdd bay nelaw ba yandoor ndékki ba suur mel na ma war a mel nag dem jàkkaarloog moom bu gisee dëmm dina ko xam bu gisee dëmm dina ko xam waaye noppil da ngay xale rek bul tiit noppil say rongoñ fer na noppil. gërëm Ibou ndax comme dem na ba am sañ-sañu toog wax dëgg yàlla di wax ne tase ngeen ak Sali man sama fi ñu ci xawoon na rëppatal dama yaakaaroon sax ne ba ma defee la may def Sali dundatul fii yëpp diggi daga yi yëpp nekkatu fi ndekete mu ngi woon fii di wëndeelu di dem ak a ñëw ma leen di wax ne nag Sali ku doy waar la ku raglu la yow nag Ibou li ma lay wax dama la ko wax ay nanguwuloo ko dégg dama la yaakaar ba ma la waxee ne la bàyyi ko génnoon nga ci ba set mais ndekete yaa ngi ci woon di kurkur yi di daanoo ko jóg te xamuloo ne yow mii sa bopp bi
dara newu ci loo xamante ni war ngaa mën a nag dëgërlu ci kanamu Sali nit ku baax day déglu gis nga Sali lii ngeen di bëgg a def nii boo ko defee da ngay rëppatal fitu ñëpp yóbbu ko parce que boo ko naabaati sa bopp ñun ñëpp ngay sonal te Sali loo ci xamul Sali du nit Sali dañ koy tooñ Sali dëmm la. yaay dëmm yaay noo xool yow yaay lekkatu nit. wax jii kii wax moo ma indi maag Sali mi Sali mii ku ko tam dëmm tam ma dëmm mag yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Olof Njaay nag am na lu mu wax nee na ñàkk xam lu mu war a dafa bëri mais soo xamoon fu Sali bokk kenn du ko tëb dëmm ñun fa ñu dëkk ak ku ñu xam ne xamuñu lu dugub akum soow ñun ñu ngi dëkk kër Maam Mor Lo dëkk boobu ñëpp xam Maguette Kodou Sarr Ndiaye xam jabaram Adja Mari Seck Adja Mari Seck moom ñaari doom rek la ko yàlla jox muy Sali Ndiaye ak Astou Ndiaye Sali Ndiaye moo jur Faat Ndiaye mu ak Rokhaya Ndiaye Rokhaya Ndiaye moomu moo jur sunu maam ki jur sunu yaay mag yaayu Sali mi di ma ne kon nag yaakaar naa ne kenn ñu xool ba duñu tamtu soo bëggee nag li ma wax nga am ci lu leer lii ma def ba ñëw ba indi la ay leeral solol sa dàll sol sa mbubb nga dem ba kër Maam Mor Lo nga laaj suñu der bii kenn mënuñu ko takkal day set wecc jongo ma nga ne kuy sa maam Maguette Kodou Sarr Ndiaye Maguette Kodou Sarr Ndiaye ancien chef de canton bu mag mu jur Sali Ndiaye jur Astou Ndiaye Sali maa ngi door a comprendre li tax yàgg Ndey Marème kenn ku nekk napp sa bopp ci sa morom ba tax na kenn nanguwuloon bàyyi sa morom maa ngi doog a xam ni li tax ma doon la xool comme doom ju ma jur yow tamit nga di ma xool comme ndey ju la jur Sali Sali baal ma àq jonga ma Maguette Kodou Sarr moomu nga tudd ñaareelu doomam Astou Ndiaye moo jur Lat Fatim jur Anta Seex mu jur ma Penda Mam Penda moomu mooy sama yaay ma bokk ak yaay Ndey Marème ma ca barsàq ndey ak baay kon Sali bu dee dëmm kon man mii dëmm laa yaay Ndey Marème ba ca barsàq dëmm la Fatou mii sama doom kon moom it dëmm la kon jong ma dangaa bëgg wax ne ñoo bokk benn meen ñoo bokk meen Sali gis nga yéen ñii seen diggante yéen ñii yéen a koy régler seen biir man maa ngi ñëw dem
Sali baal ma ak musuma xam lii ci àddina Sali baal ma alhamdulilah rabbil alamin Sali damay wax alhamdulilahi rabbil alamin damay sant yàlla et puis di wax benn baat rek mooy tout est bien qui finit bien sant naa yàlla bu baax. dëgg la chéri waaye histoire bi bouleversé woon na ma trop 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 lu metti la woon ci man waaye nag yàlla baax na. loolu sax moo tax dama lay baal jéggal ma yàlla parce que malgré sama xel bi nga xam ne daf daan segg avant may agir malgré sama ngëm yàlla gi yëpp bi Ndeye Marème gaañoo ak pression bi ma jot yëpp dem na ba seytaane këf ma ba ma bëgg a fekk sax ñeneen ñi li ñuy wax mais maa ngi lay ñaan nga jéggal ma bu baax a baax a baax. jéggal naa la bu baax te itam man comprendre naa la ndax Ndeye Marème mi nga xam ne noppeewuloon benn yoon di yuux sama tur bi muy sukuraat ba muy dog même man mii di wax ak yow sax dama ko mere woon waaye keroog ba ma waxtaan ak docteur Sembe mooy médecin bi traité Adja ci la comprendre ne. waaw li ñu fi wax yëpp soxna si mooy wane ne sa xarit bi neuropalu la amoon neuropalu nag ba la moo gën a doy waar ci sibiru mooy étape bi gën a metti ndax bu la dalee li ñu naan day provoquer ay convulsions ci yow. bu atteindre sa cerveau la day jaxase sa xel dootoo xamante looy wax moo tax ngay délirer di wax loo xamante ne kenn du xam lu mu doon te itam mën na la yóbbu dans le coma te la plupart ci ëpp dañ ci mën nañ ci ñàkk seen bakkan foofu nag ci mettit boobu foofu la seen xarit bi tollu woon moo tax mu doon délirer waaw. ndekete yoo Ndeye Marème neuropalu la amee woon looloo taxoon muy délirer te ñëpp xam nañ ne Ndeye Marème daf ma attaché woon na trop si man tamit noonu looloo waraloon nag muy yuuxu sama tur waaye nag xam nga fii Sénégal comme ni ko maam Cheikh di waxee rek almaxtum aada moo fi daan diine ci loolu la ñu gës sëkkandiku rek ba tam ma dëmm. wax na dëgg ndaxte tam dëmm boobu du yow rek waaye ay nit ñu bare ci àdduna yàq nañu seen der am na ñoo xam sax dootuñu set fii ilaa yawmi diin àllaaxira rek la ñuy sete ci affaire u ndëmb ci simple erreur wala ay njort waaye nag li ma gën a jaaxal rek mooy ñi fiy jiñ dëmm yëpp nag en général mooy ñi nga xam ne ay baadoola lañ rek amuñu dara mais richard yi millionnaires yi milliardaires yi li ma gën a jaaxal mooy kenn du leen jiñ dëmm waaw. waaye nag yàlla baax na fi mu nekk nii même ak mu terminé nii ci bànneex sax bon bu terminé wu woon nii ci bànneex boo xam naa moom sama xeet nag sama benn xeet dootul set ci àdduna
waaye comme ni ma ko waxoon rek mooy c'est bien tout bien et alhamdulilah affaire bi terminé en beauté mais aussi dama gën bëgg terminé leneen lu gën a neex ba tax na dama sama sœur bi nekk Kaolack war na ñëw pour war a dem kër Maam Lo seeti sa tata Sukay parce que dafa war a yóbbu warigar bi parce que dama décidé defal la mariage bu rëy te duma ko defee fii mais kër Maam Lo laa koy defee. kër Maam Lo Ibou lu tax kër Maam Lo. très bonne question lu tax kër Maam Lo dinaa la neppal benn histoire dafa am benn jigéen bu dëkkoon benn dëkk bu ñuy wax kër Maam Lo ndaw soo xamee ni ndaw su diiñ la ndaw ci bokk fu baax ndaw su am daraja ndaw su set ndaw soo xam ni ku mu gënul gënuloo ko waaye mu jekki ba mu yàgg rek mu bëgg a perte dignité boobu ndax wax yu ñaaw yañ ko doon wax ci benn dëkk ndaw soosu nag daal di jóg ni pour mu sauvegarder dignité am pour mu sauvegarder personnalité mu génn dëkk bi waaye nag dafa ñëwaat war a laaj tàllal loxoom la nga xam ne xañoon nañu ko la nga xamul ne jëloon nañ ko si loxoom mu war ko jëlaat nag xuus si dëkk bi avec la tête haute loolu moo tax mu fas yéene ñëw ba ci dëkk boobu pour wane ne ndaw soosu demoon ñëwaat na soxna soosu nag malheureusement nekkatul si àdduna génn na àdduna Sali dëkk boobu bu ma fa jógee ba tey déggaat ma fa sama tànk ndax ba ma fay jógee bàyyi naa fa gàcce koo xam ne bàyyi naa fa kersa koo xam ne toroxal ba ma toroxal sa dëkk boobu bu ci gun dara kam mu taxaw jiiñ ma sàcc boo xam ne yëguma ci lu ndaw soosu di sa yaay ndaw soosu moo war a ñëwaat sa fañu ko xañe woon àqam fañ ko xañe woon dignitéem siggi ñëpp di ko gis si sa jëmm yow doomam bi yow yaay toog ak si place am ma marié la fa ñëpp teg si seen bët di ko gis mu nekk way woo xam ne dootul fay ba ilaa yow mi tiin mariage boo xam ne mësul am si àdduna wala boog néew na lu muy am mariage boo xam ne nit ñi dañ koy nettali dëkk ak dëkk mariage boo xam ne génération ak génération lañ koy nettali dinañ ko nettali seen doom nettali ko seen sët yi nettali ko seen sëtaat ba ñu xam ne la ñu xañoon ndaw soosu la ñu ko jëloon si moom ndaw soosu ñëwaat na nag si jëmmu doomam jëlaat la nga xam ne moom la yoroon set wecc nag loolu moo tax ma décidé ni mariage bi duma ko defee fii waaye fële laa koy defee kër Maam Lo yaakaar naa ne comprendre nga lan moo tax kon ma bëgg ñu defee ko kër Maam Lo waaye nag bés dina ñëw yëpp bu keroog di nga fa mën a Le mariage fut célébré avec faste à Kër Maam Mor Lo, le plus grand mariage que n'ait encore jamais connu ce village. Ainsi Marème, cette femme digne, cette femme d'honneur, se réincarnant en sa fille Sali pour revenir dans ce village qu'elle avait à jamais quitté pour éviter le déshonneur. Elle est donc revenue Marème,
pour restaurer cet honneur qu'on lui avait injustement retiré. Neuf mois plus tard, Sali accoucha d'une fille qui porta le nom de Ndeye Marème, en souvenir et en reconnaissance de son ami fidèle, son ami qui ne l'avait jamais abandonné durant les moments difficiles. Elle vouya à la petite Ndeye Marème un amour incommensurable, pas seulement parce qu'elle était sa maman, mais elle voyait aussi en elle l'enfant que Ndeye n'a jamais eu de son mariage avec Leyti jusqu'à sa mort. ñaan sama borom mo may mako moy ko mo may len ci ay jabor ci ay doom amin damay wax alhamdulillahi rabbil alamin damay sant yalla et puis di wax ben baat rek moy tout est bien qui finit bien. Tout est bien qui finit bien. Pour Sali, oui. Mais pour Aïcha, cette femme jalouse, envieuse et méchante, comment a-t-elle fini, elle? Salimata maa ko coob quartier bi maa def loolu allez allez cousin kuriku epasi waay Ibu me corazón, Ibu me corazón. Ibu vení, te amo mucho, te paso mucho y yo te quiero. ¿Sí? Bueno, gracias. Chao, por favor.